bi nga xamee ni Yeesu juddu na ci Betleyem ci diiwaanu Yude amoon na ay boroom xam-xam ñu jóge penku ñëw Yerusalem booba ci jamonoy buur bi Erod la woon. ñu ne, ana buur bi juddul yawut yi, ndaxte gis nañu biddeewam ci penku te ñëw nañu ngir màggal ko. bi ko Erod buur ba déggee mu daldi jaaxle moom ak waa Yerusalem gépp. mu woolu nag sëriñ su mag sépp ak xutbakati xeet wa laaj leen fu almasi bi maanaam kirist war a juddoo. ñu ne ko, ci Betleyem ci diiwaanu Yude, ndaxte lii lañu bind jaalale ko cib yonent: yow Betleyem ci diiwaanu Yude du yow yaay yées ci njiitu Yude, ndaxte ci yow la njiit di génne kiy sàmm Israyel sama xeet. ci kaw loolu Erod woolu ci kumpa boroom xam-xam ya di leen ceddoowu ngir xam bu wóor kañ la biddiw bi féq. noonu mu yebal leen Betleyem naan, dem leen fa seet bu wóor mbirum xale ba. bu ngeen ci amee lu wóor nag ngeen xamal ma ko, ngir man itam ma dem màggal ko. ba ñu dégloo buur ba nag ñu dem, te biddiw ba ñu gisoon ca penku ba ni tëll jiite leen ba àgg tiim fa xale ba nekk. ba ñu gisee biddiw ba nag ñu am mbég mu réy a réy. ñu dugg ca kër ga gis xale ba ak Maryaama ndeyam, ñu daldi sukk di ko màggal. ñu ubbi seeni boyetu alal may ko wurus ak cuuraay ak ndab lu xeeñ lu ñuy wax miir. bi ñu ko defee Yàlla artu na leen ci biir gént ñu bañ a dellu ca Erod. noonu ñu jaar weneen yoon ñibbi seen réew. bi nga xamee ni boroom xam-xam ya ñibbi nañu, benn malaakam boroom bi feeñu Yusufa ci gént ne ko, Erod mi ngi ci tànki wut xale bi ngir rey ko. jógal nag jël xale bi ak ndeyam te nga daw jëm Misara toog fa ba kera ma koy wax. Yusufa nag jóg jël xale ba ak ndeyam làqu ji Misara ca guddi ga. mu toog fa ba Erod faatu. noonu am li borom bi waxoon jaarale ko ci yonent bi mu naan, woo naa sama doom mu génn Misara. bi Erod gisee nag ne boroom xam-xam ya nax nañu ko, mu daldi mer lool. mu santaane ñu dugg ca Betleyem ak la ko wër, rey xale yu góor ya fa am 2 at jëm suuf, méngook jamono ja ko boroom xam-xam ya waxoon. booba am lañu waxoon jaarale ko ci yonent Yàlla Yeremi bi mu naan, baat jib na ci Rama, ay jooy ak yuux gu réy. Rasel mooy jooy ay doomam te bëggul kenn dëfal ko, ndaxte saay nañu. bi nga xamee ne Erod faatu na, benn malaakam boroom bi feeñu Yusufa ci gént ca Misara ne ko, ñi doon wuta rey xale ba dee nañu. jógal nag jël xale bi ak ndeyam te nga dellu Israyel. Yusufa jóg nag jël xale ba ak ndeyam dellu Israyel. waaye bi mu déggee ne Arkelawus moo donnu Erod baayam ca nguuru Yude, mu ragal faa dem. Yàlla artu ko nag ci gént mu daldi dem diiwaanu Galile. mu ñëw nag dëkk ci dëkk bu ñuy wax Nasaret. noonu am lañu waxoon ca xale ba jaarale ko ca yonent ya bi ñu naan, deesu na ko tuddee Nasareen.